plus dagu quoi. Allez, c'est pas mal. Ben ñaar ñett. Ah, ouais, tu as raison. Allez, ça m'arrange. Donc, Boma bêgué, ça parle d'amour. Ça dit que si tu aimes la personne, Kali, il faut accepter ses origines, l'accepter tel qu'il est. Okay. Aucun bébé n'a choisi ses parents. Ah ouais. Sakanala, kanala si waju, andila chidaru atuna, tanala for you do yo. Yalla bagatila, tanala si waju, andila chidaru dunia, tanala for you do. Boma bêgué, nangul ni ma yalla bindé. Nak tanulo say waju, tanulo fanga judo, tanulo fanga yoro. Boma bêgué, Boma bêgué, Boma bêgué. Soma bêgué. Nangul ni ma yalla bindé. Ku nekk ak na nga yéege, ku nekk ak fa nga yéege. Ku nekk ak na ngay déggee, ku nekk ak fa ngay gisee. Matim sunu wute doon sunu ndimbala ci Yàlla noppi na doxal. Boma bêgué, Boma bêgué, Boma bêgué. Yalla bindé. Mani tanulo si waju, tanulo fanga judo, tanulo fanga yoro. Tanulo fanga judo, tanulo fanga yoro. Bêgué, mola putale, dole.